dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MD TV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rekk lañ ci dugal ngeen partage ko bu baax a baax ñépp mën see jot jërë ngeen jëf. bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah jërëjëfate Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wa nafa'ana bi barakatihi amin salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal xabsa wassafar assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki taalibe yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbalu safar ñu ñëwoon ba agsi ji sëriñ bi ak ci tukkib géej gi ak nattu yi waaye ndam li ko ci yàlla defal ak pas-pas bim ci àndaloon ak liggéeyal boroomam te suñ boroom nangu lépp ndax léppam la boroomam nangu waaye ca nuuru daaray ni ma ngay xamle ne yow yàlla xamalal noon yi ne man fi yow laa nekk waaye nekkuma fi ñoom wa allimil a'daa anni indaka laa indahum busharatan li jundika mu mel ni yàlla daga xamal noon yi mu daan ne alimatil a'daau anni indaka laa indahum busharatan li jundika noon yi ñoom seen bopp xam nañ ne man fi yow laa nekk waaye nekkuma fi ñoom teewut nattu yiñ ko teg ak coono yi ak jafe-jafe yi lépp mu yenu ko te yàlla rek tax muñ ko muñ gu rafet sabran jamilan la takun kasula innal kasula la yasul jiila waaye natt yooyu ñu ko teg teewut bi mu dikkee mu ne afawtu anil aadai qurran li wajhi man afaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u jéggal naa noonu yëpp topp ma kenn dara daa di waxaat ne akrim bi rabbin lam yuwaaxidhum bima kasabu huna wa huwa saburul maajil te yaa jumlatan yéemal borom bi nga xamante ne bi jàppe wuleen ñoom liñ doon def fii mooy nattu yiñ ko doon teg ak jafe-jafe yi kon nga gis ne Serigne Touba kenn du moom ndam la wuti woon am na ko dikk mu nekk ndamul l'islam bépp moo tax 11 novembre 1902 la ñibbisi ci tukkib géej gi waaye teewut bi mu dikkee mu ne qultu liman asaa wannan wajanax lima yasuu innana nil nal minax mu ne man Serigne Touba nee na si Abdoulaye Mbacke dara wax naa maa ne fu mu ñëwee rek moo ne amut fa place mu ne man Serigne Touba nee na képp koo xamante ni bii dafa ñaawoon njort wala mu yéene ma safaan lu ma naqari na xam ne ñun moom lañ doon wuti rek am nañ ko waaw mooy ngërëmul yàlla te wut nañ ko te am nañ ko kon tukkib sëriñ bi mi ngi noonu te tukki boobu moo waral 18 safar màggal gii ñu dégmal ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm te dee ci ngërëmal sëriñ bi mi ngi tënk foofu wa axiru da'weena an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MD TV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rekk lañ ci dugal ngeen partage ko bu baax a baax ñépp mën see jot jërë ngeen jëf.